أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk groupe bi maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant incha allah di ñaan allah subhanahu wa taala defal ñu jàmm defal leen ko defal ko mboolem jullit incha allah musibe yi nekk ci àdduna bi ak balaa yi yal nañ ko yàlla dàqal yàlla musal ñu ci musul ko mboolem jullit incha allah yàlla defal ñu tawféex yàlla nangu ñu suñu jàmm yàlla incha allah yàlla barkeel ñu suñu dund incha allah yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit incha allah waaw mbokk yi tey dañuy ñëw ci quelques remèdes rek yoo xamante ni wala benn remède boo xamante ni benn ay façon nag mais bëri na ñu koy utiliser ci doomu aadama surtout ñun Sénégalais yi nga xamante ni dañu bëgg ataaya lool ñu ci def léeg-léeg naana wala ngun-ngun te lu ci ëpp lu ñuy def sax boo xoolee naanaa la mais tey jii dañu ñëw ci ngun-ngun mooy ngun-ngun ferñeent yi nga xamante moom moo ci nekk ak ay njëriñam macha allah dafa bëri trop te bëri na aussi tamit tawat yoo xamante ni léeg-léeg doomu aadama yi nekk yëg te fekk bokk na ci garab yi nga xamante ni moom mooy jàppale doomu aadama bi incha allah dañuy jël rek ci garab la boo xamante ni jëfandikoo ko compliqué te garab la boo xamante ni weexul mais garab bu foor la tamit ci benn côté mooy boo koy jël waroo ko jël ëpp comme parfois ñenn ñi mën nga wax dara rek ñu ëppal ci def ko loo xamante ni chaque jour dañ koy jël bu yàggee mën na indi nit ki benn fitna wala benn gàllankoor boo xamante ni mën na ko jural leneen incha allah comme lu ñu la woon tey jii nga jël ci ay xob nga jël ci tey jii lu mat liibar wala génn wàll liibar wala ay xob yu bëri nga boole ko ci bu yàggee dootul faj boo xoolee carrément loraange lay nekkaat incha allah waaw garab bi nekk na li nga xamante ni ñii nga xamante ni dañuy am problème sëkkat lu bëri parfois di sëkkat wala di sentir genre angine wala ñi nga xamante ni aussi parfois dañuy am problème nooyi wala asthmatique yi nga xamante ni parfois climat bu changé rek dañu am problème wala léeg-léeg nga gis ay doomu aadama yoo xamante ni insomnie da leen sonal trop du ñu nelaw wala nga gis ñoo xam ne dañuy faral di am ay fatiguement général lu bëri te seen yaram day am coono te buñ tëddee tamit duñ noppalu wala ci sentir yaram yi di mel luy metti ak genre mel noonu bokk na ci ñooñu nga xamante ni dañuy sentir lu mel noonu mooy nga jël ci lu mel juróom-ñaari xob wala nga jël ci benn takk bi rek du yem nga infuser ko wala nga jël ko dëbb ko ba mokk nga boole ko ak meew wala lem mu nga ko boole ak ndox bu tàng incha allah rabbi wax di ko naan bëri na lool njëriñ bi nga xamante bi ci nekk boo xamante ni boo koy jëriñu dina la jàppale lu bëri incha allah xataa ba ci yaram bi nga xamante day tàng yaram bi nga xamante day tàng lu bëri wala nga sentir parfois yax yi di metti lu bëri bokk na ci li nga xamante ni day jàppale nit ki incha allah ba ci ñi nga xamante ni aussi parfois dañuy faral di soxla comme ñi nga xamante ni parfois dañuy soxla ay toccante comme ay diw daal yoo xamante ni dañuy jël yeneen diw yi mooy xeesal yi wala genre mel noonu mais lii nekk na garab bi nga xamante ni moom moo gën a efficace loolu bu ñu ko doon jël tey jii xataa ba ci nit koo xamante ni dafa commencé sentir ni kanamam di ras wala genre mel noonu garab bi mooy garab bi nga xamante ni boo koy utiliser moom moo ëpp njëriñ foofu ko diw yooyu ñuy diw bi maanaam nga jël ko dëbb ko ba mu mokk nga weer ko ba mu wow nga boole ko ak huile d'olive mooy zeytun wa illaa nga boole ko ak karité nga digga diwoo yàlla xam ne boo ko respecté dëgg foo romb dañ naan carrément kii moom teemam dafa changé te yaramam tamit dafa changé parce que day naay loo yaram ndax njëriñ bi ci nekk xataa ba ci mag ñi nga xamante ni parfois wala jeunes yi nga xamante ni dañuy gaaw a précoce di sentir genre béjjaaw seen karaw yi di bokk na ci li nga xamante ni boo ko jëlee di ko baxal di ko raxasee sa bopp bokk na ci li nga xamante ni aussi luy dindi crasse am sepit comme day dem ba day sa karaw day delluwaat normal daal comme ni mu ne comme karaw xam ni mu ne ba ci ñi nga xamante ni seen karaw day ruus di bokk na ci li nga xamante ni aussi luy dundal karaw ba ci xataa ba ci ñi nga xamante ni dañuy am problème sikkim boo koy baxal di ko raxasoo chaque jour wala nga dëpp ko ba mu mokk wala ka karité wala huile d'olive nga di ko diwoo aussi sa sikkim macha allah day naay loo sikkim bokk na ci yenn feebar yi nga xamante aussi léeg-léeg nit ñi dina ko yëg mooy nit ki nelaw parfois di sentir ay xaram ñoo xam ne bu ñu nelawee dañuy xaram ba mu mel ni oto yu yàqu
di bokk na ci li nga xamante ni lu koy travailler ba mu deñ complètement bi idnillah ci kaw nga koy respecté di ko jël par comme ni ma ko waxee comme parfois nga si jël ay juróom-ñaar xob di ko infuser di ko booleeg meew wala di ko naanee noonu wa illa di ko booleeg lem nga koy suukaree lem mën na nekk. mun nga tamit jël poudre bi tamit nga nuggal ndox nga def ko comme genre infusion nga infuser ko nga di ko naan aussi bokk na ci li nga xamante duy jàppal nit ki. bokk na ci xale yi nga xamante aussi parfois bu ñuy commencé di am dentition yu métti yooyu comme ñu infuser ko jox leen ko ñu koy naan aussi bokk na ci li nga xamante lu leen jàppale ba ci bëñ yi nga xamante day métti parfois wala nga gis ñenn ñi nga xamante day am problème bëñ bokk na ci li nga xamante ni xale bu koy naan amaana incha allah rabbi ci bi idnillah métti yooyu mu waroon am incha allah rabbi dina calmer bu baax a baax xataa ba ci ñi nga xamante dañu wekk ay bëñ mën nañ ko infuser tamit di ko gàllaxndikoo bokk na ci li nga xamante ni bépp infection wala microbe bu mu fekk ci gémmiñ gi da koy dindi bokk na ci li nga xamante même ay microbe yoo xamante nit ki da ko naan wala santé fi ci yaramam bu koy naan bi idnillah nga infuser ko di ko naan nga boole ko ak lem wala nga naani ko noonu incha allah rabbi da ko dindi loolu setu ci incha allah xataa ba ci ñi nga xamante ni dañu am ay problème glaucome wala ay problème cataracte wala ay bët yu métti wala parfois ñu santi bët yu ni mel ni lii lëndëm wala du leer nañ wala seen vision manqué boo koy infuser di ko naan chaque jour aussi bu yàggee dañuy gis bët yi day leer nañ macha allah parce que moom nekk na loo xamante bu fekkoon dara lu mel ni lu dee day dem ba fekk foofu feebar bi fu mu nekk loolu lay traité ba pare soog ko wéral ba pare nit ki commencé beesaat day mel ni dafa ñëw raxas li nga xamante moom moo fa nekkoon jàngal ba mu set wicc mu ñëwaat placé waat da normal incha allah moo tax kon jëriñ li nga xamante moo nekk ci ngurgun dafa bëri trop macha allah xataa ba ci ki nga xamante dafa am estomac comme saa yoo lekkee par exemple sa estomac bi di métti sa xob di métti wala boo lekkee du gaaw rey sa genre mel noonu xataa ba ci ñi nga xamante ne parfois comme tabaski ñëw ñu lekk yàpp lu bëri di sentir carrément ay fër di bokk na ci li nga xamante ni boo ko doon infuser di ko naan day tax graisse bi day dañ sa yaram complètement ba pare nit ñi tamit da koy wàcc complètement ci yaram bi te tamit même bu fekkoon na nga am ay graisse da koy dindi bu baax a baax incha allah ba ci ñi nga xamante dañuy am problème di fatt comme parfois jékki-jékki di sentir ay fatt jékki-jékki mel ni nooy bi dafa normal wala genre mel noonu ba ci ngay miir wala nga am tension boo xamante ni yéeg di wàcc loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni lu muy traité la incha allah moom aussi infusion yi baax na ci trop trop macha allah ba ci problème xol yi nga xamante ni ñoo ngi gis ci nit ñi. waaw ñu ñëwaat ci ngun-ngun ba léegi njëriñ bi nga xamante ni moom moo ci nekk ba ci ñi koo xamante ni day sentir tamit peau bi dafa génne ay picc. comme ay picc am na yoon rek parfois ngay gis seen peau wala ni am problème peau boo xamante day ñagas gis nga comme sunguf bi nii boo ko jëlee wala xob bi noonu mel noonu nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko wala nga dëbb ko noonu ba mu mokk nga mélange ko ak kerte di ko diw sa yaram loolu day dindi tache yi nga xamante moo nekk sa yaram ak picc yi nga xamante dafa nekk sa yaram complètement ba mu set wicc bi indillah insha allah. waaw te aussi tamit bokk na ci li nga xamante luy jàppale tamit góor day jàppale góor ba ci jigéen bi nga xamante aussi tamit parfois moom aussi buy sëy di yëg bànneex bokk na ci li nga xamante aussi da ngay jàppale waaye en même temps incha allah ba ci sibiru yu bëri yi nga xamante ni da nga koy gis léeg-léeg comme nga jékki-jékki santé ay sibiru di sëkkat wala soj ak genre mel noonu nit ki mën na ko baaxal ba mu baax sëgg ci nooyi affaire bu baax fekk day def ay kaas yoo xamante aussi da koy naan comme di ko naan matin ak soir incha allah loolu tamit bokk na ci li nga xam lu koy jàppale ba ci naax am na ñoo mag yoo xam ne dañuy jékki-jékki commencé di gaaw a naax di bokk na ci garab bi nga xamante ni day jàppale nit ki pour naax bi nga xamante ni da ko doon naax pour mu dindi ko ci moom boobu set wicc incha allah rabbi. waaw comme duñ doon wax tey jii ci njëriñ bi nga xamante moo nekk ci bi nga xamante moom moo nekk ci njëriñ bi nga xamante moom moo nekk ci xob bi nga xamante ni moom moo sax nga xamante ni ñu koy utiliser di yaakaar ne carrément ci ataaya rek lañ ko war a def mooy ngun-ngun kon dafa bëri te ngun-ngun am na boo xamante ni day gudd am na yoo xamante ñoo koy ji ci biir kër yi kon tey jii nit ku nekk war nga ko mën a am sa biir kër tey jii am na fleur yu bëri yoo xamante nit mën nga ko garder sa biir kër mu lay jëriñ nga ciy jëriñ tamit say njaboot di ci jëriñ ay tamit ay doomu aadama yoo xamante ni da leen di jàppale bu baax a baax ci seen côté wér-gu-yaram incha allah
liñ jël ci temps nag xaw na bëri tuuti ñooy jégalu bu baax incha allah xam naa ba vendredi prochain incha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala musiba yeeg balaa yàlla tegg ñu ko incha allah naan allahuma inna audu bika min albarasi wal jununi wal judaami min sayyi al asqaam incha allah yàlla tegg ñu natt yi ak fitna yi yépp incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah